année bi nga xamante ne tey moo ngi nii tey yow yaa ngi ci 21e siècle ngay utiliser genre mots yi ay waa Matam jug leen waa fii jug leen waa faa jug leen Fuuta kenn du fa jug gis nga jeunesse bu Fuuta dafa ñu jine jàpp leen xanaa yéen da ngeen fàtte ne jeunesse bu Fuuta ñoo fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ngeen fàtte loolu dañoo dem ci urne yi voté ji comme ñépp fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye jeunesse bu Fuuta dañoo participer ci Ousmane Sonko dem bi mu am majorité assemblée nationale te bu leen fàtte ne Ousmane Sonko réew mi di Sénégal bu ñu ko doon jaay tey ñetti part la fi am yaayam bi ko jur maire bi ko jur ñu koy wax may Ulay Saw mu nga dëkk Njaayen Pendaaw di Haalpulaar 100% kon yéen Ousmane Sonko da ngeen ko ëppale dara Fuuta ba ngeen bëgg a nekk fii naan ay Fuuta ngeen nañ jug dañoo bëgg a jaay doole ba pare yéen problème mu Farba Ngom lu tax ngeen topp rek naan Ousmane Sonko moo bëgg a jaay doole Farba Ngom fan la jaay doole Farba Ngom Ousmane Sonko lu yoonam ci problème mu Farba Ngom Farba Ngom cour moo ko épinglé Farba Ngom dañoo ubbi enquête ci moom justice bu Sénégal moo ko épinglé ñu dem ba léegi mi ngi bénéficié wu ci présomption d'innocence te lu ñu respecté la parce que mi ngi nii dañoo teg commission ad hoc assemblée nationale voté ko pour jéem a lever immunité parlementaire am pourtant jël na temps mais yow Macky Sall bi mu fi nekkee yéen Farba Ngom ngeen ànd ak Macky Sall Ousmane Sonko immunité parlementaire am mooy na 24 heures ngeen ko lever gis nga fii Sénégal la ñoo dëkk bootaay bu fay jekk te ku la njëkk a yeewu ne la sàngal sawtaat ñun duñu ay dof lépp fi lañu fekk bi ngeen di jaay doole Ousmane Sonko da ngeen koo jaay doole jaay ko doole ba yaakaar ne Ousmane Sonko kese moo dëkk Casamance ngeen embargo Casamance 4 mois ferme Casamance oto duggul oto génnul fan ngeen ko tegoon bi ngeen koy def te pourtant sénégalais yépp ñu ngi woon ci réew mi fekkee ko yow Cheikh Tidiane Ndaw yow mi nga xamante ne yow yaa yor sa làmmiñ bu rëy di wax ay waxu justice Fuuta nañ jug ak nangam bi Macky Sall di embargo Casamance bañ Ousmane Sonko moo la sonal bi Macky Sall di embargo Casamance fii la fekk ci réew mi te amu ci benn droit parce que benn Haalpulaar bu nekk dafay représenter benn joolaa benn Haalpulaar bu nekk dafay représenter benn olof di représenter séeréer kon arrêté leen waxu ethnie yi ngeen di créer ci réew mi bëgg a taal réew mi nag mënoo leen ko taal gis nga Macky Sall moo leen ëppoon pouvoir fuuf te jéem na ko ba sonn réussir ko du yéen a koy def fii ku fi justice woo di nga wujji par la force bal du tàkk fetal du jug dara du xew déggoo leen ñu de Sonko ak Diomaye dañoo nekk ci dëgg suñ leen convoqué ngeen war a dem wujji par force lay doon bal du tàkk fetal du jug dara du xew gis nga Ousmane Sonko bi mu nekkee ci réew mi di politique comme yéen xamaloo leen ko dara yoroo leen benn preuve ci moom dangeen ko sosal fenal ko créer ko dossier yóbbu ko justice animosité boobu animé leen ba ngeen jël ko dem embargo Casamance ga mu dëkk te amoo leen ci benn droit te sénégalais accepté nañ ko supporté ko ba mu jeex tàkk kon il faut ngeen bàyyi affaire yi ngeen utiliser naan ay Fuuta nii waa Fuuta nañ jug waa Podor nañ jug waa nangam waa Fuuta duñ jug waa Podor duñ jug kenn du jug muy Farba Ngom ak ku mënti doon ku fi justice woo di nga wuy ji par force bal du tàkk fetal du jug dara du xew réew mi doo leen ko taal pël yi ak olof yi ak séeréer yi ak joolaa yi ñoo bokk dëkk ci waa Matam jug leen waa fii jug leen waa faa jug leen Fuuta kenn du fa jug gis nga jeunesse bu Fuuta dafa ñu jine jàpp leen xanaa yéen da ngeen fàtte ne jeunesse bu Fuuta ñoo fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ngeen fàtte loolu dañoo dem ci urne yi voté ji comme ñépp fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye jeunesse bu Fuuta dañoo participer ci Ousmane Sonko dem bi mu am majorité assemblée nationale te bu leen fàtte ne Ousmane Sonko réew mi di Sénégal bu ñu ko doon jaay tey ñetti part la fi am yaayam bi ko jur maire bi ko jur ñu koy wax may Ulay Saw mu nga dëkk Njaayen Pendaaw di Haalpulaar 100% kon yéen Ousmane Sonko da ngeen ko ëppale dara Fuuta ba ngeen bëgg a nekk fii naan ay Fuuta ngeen nañ jug dañoo bëgg a jaay doole ba pare yéen problème mu Farba Ngom lu tax ngeen topp rek naan Ousmane Sonko moo bëgg a jaay doole Farba Ngom fan la jaay doole Farba Ngom Ousmane Sonko lu yoonam ci problème mu Farba Ngom cour moo ko épinglé Farba Ngom dañoo ubbi enquête ci moom justice bu Sénégal moo ko épinglé ñu dem ba léegi mi ngi bénéficié wu ci présomption d'innocence te lu ñu respecté la parce que mi ngi nii dañoo teg commission ad hoc assemblée nationale voté ko pour jéem a lever immunité parlementaire am pourtant jël na temps mais yow Macky Sall bi mu fi nekkee yéen Farba Ngom ngeen ànd ak Macky Sall Ousmane Sonko immunité parlementaire mooy na 24 heures ngeen ko lever gis nga fii Sénégal la ñoo dëkk bootaay bu fay jekk te ku la njëkk a yeewu ne la sàngal sawtaat ñun duñu ay dof lépp fi lañu fekk
bi ngeen di jaay doole Ousmane Sonko da ngeen koo jaay doole jaay ko doole ba yaakaar ne Ousmane Sonko kese moo dëkk Casamance ngeen embargo Casamance 4 mois ferme Casamance oto duggul oto génnul fan ngeen ko tegoon bi ngeen koy def te pourtant sénégalais yépp ñu ngi woon ci réew mi fekkee ko yow Cheikh Tidiane Ndaw yow mi nga xamante ne yow yaa yor sa làmmiñ bu rëy di wax ay waxu justice Fuuta nañ jug ak nangam bi Macky Sall di embargo Casamance bañ Ousmane Sonko moo la sonal bi Macky Sall di embargo Casamance fii la fekk ci réew mi te amu ci benn droit parce que benn Haalpulaar bu nekk dafay représenter benn joolaa benn Haalpulaar bu nekk dafay représenter benn olof di représenter séeréer kon arrêté leen waxu ethnie yi ngeen di créer ci réew mi bëgg a taal réew mi nag mënoo leen ko taal gis nga Macky Sall moo leen ëppoon pouvoir fuuf te jéem na ko ba sonn réussir ko du yéen a koy def fii ku fi justice woo di nga wujji par la force bal du tàkk fetal du jug dara du xew déggoo leen ñu de Sonko ak Jomaay dañoo nekk ci dëgg suñ leen convoqué ngeen war a dem wujji par force lay doon bal du tàkk fetal du jug dara du xew gis nga Ousmane Sonko bi mu nekkee ci réew mi di politique comme yéen xamaloo leen ko dara yoroo leen benn preuve ci moom dangeen ko sosal fenal ko créer ko dossier yóbbu ko justice animosité boobu animé leen ba ngeen jël ko dem embargo Casamance ga mu dëkk te amoo leen ci benn droit te sénégalais accepté nañ ko supporté ko ba mu jeex tàkk kon il faut ngeen bàyyi affaire yi ngeen utiliser naan ay Fuuta nii waa Fuuta nañ jug waa Podor nañ jug waa nangam waa Fuuta duñ jug waa Podor duñ jug kenn du jug muy Farba Ngom ak ku mënti doon ku fi justice woo di nga wujji par force bal du tàkk fetal du jug dara du xew réew mi doo leen ko taal pël yi ak olof yi ak séeréer yi ak joolaa yi ñoo bokk dëkk